moo tëdd moo tabeet day ubbeepp buntu bu bon di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi mooy di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay Kangom xéewal matale na. asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf mbokk yi ànd ñun ci biir réew mi ak bitim réew ci mboolem télévision yi nga xam ne nii yéen ñuy bàyyi xel ci fii ci kër Serigne Saliou Mbacké ñu ngi leen di leen siyaara di waxati xaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di leen jaal liñ bokk muy kenn ku fi bàyyi ko Serigne Cheikh Mbacké Saliou di ko jaal mboolem ummu islam bi yëpp ñu ngi ànd ak Serigne Lamine Kane di kenn ci njabootu Serigne Saliou Mbacké gi waaye itam koo xam ne itam ku jégoon Serigne Cheikh Mbacké Saliou la yàgg am ay liggéey yu am solo yoo xam ne da koy def ñu gis ko ne nag image yaa ngi ngeen jàkkalool mu ñëw di siyaare lenn ci kilifa Serigne Saliou Mbacké waaye dañu bañ a guddal rek dox bu nuyoo bu ko defee itam ñu ñëwaat ak ñu ci kii fi bàyyi ko mooy kan Serigne Cheikh Mbacké Saliou ak bis bi itam lan lañ ci war a mën a gën a jàngatee bu baax a baax incha allah Serigne bi ñu ngi leen nuyu te di la siyaare. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana muhammadin amin wa ala alihi wa sahbi zawi ridwani wa tamkin jërëjëfati Serigne Saliou di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un jërëjëf sëñ Ousmane noo ngi lay nuyu di la ziyaaraat bu baax di la jaale leen mbokk muy xew-xew bi nga xam ne dal na ci umma islaam dal na ci yoonu murid waaye dal na ci kër sëñ Saliou waaye nag dañuy jëfandikoo ko rek wala nabluwannakum bi shay'in min al-xawfi wal juu' wa naqsin min al-amwal wal anfusi wa samarat waaye wa bashiri sabirin allazina iza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mbetteel lay ñëwee dal na ci loo xam ne tey ji xoli murid yëpp diis na waaye lislaam bépp sa ngéem na ngir xew-xew bi nga xam ni moo dal ci yoon murid kon daal sëñ Ousmane gannaaw bu ñu ñëw daal di la wax ne xew-xew bu rëy kenn lu mag moom am tey ci diine waaye ci yoonu murid waaye nag ci kër sëñ Saliou Mbacké waaw. barakallah jërëjëf sëñ Lamine Kane mu Serigne Saliou ci nuyu bu am solo bi waaye itam ubbi gu am solo gi nga xam ne nii def na ko. wax ci Serigne Cheikh Mbacké Saliou lu jafe la tey buñ bëggoon xam bind bu gàtt rek ci Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou Serigne Cheikh. waaw lan nga ñu ci wax. waaw Serigne Cheikh de mën nañoo jàpp ne rek day ñaanuk Serigne Touba gu nangu. li wax ne wahab lana zuriyatan tudimu al amala saliha ya xadimu zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil muntaxa tajtahidu kon moom daa bokk ci ñaan gi nga xam ne yàlla da koo nangul Serigne Touba jaarale ko ci Cheikh Saliou ndax kenn ku ne gis na ni Serigne Cheikh Mbacké melokaanam ak pëstéefam ak doxiinu doomi Serigne Touba la doon dox ci jikkoom ci pëstéefam ci fonk jaamu yàlla waaye li nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la doon nale woon Serigne Touba muy wàllu tarbiya kenn ku ne gis na ni Serigne Cheikh jëf na ci lu kawe njort ci defar ay nit te loolu yonent yëpp ci loolu rek lañ nekkoon waaye lim defar ci ay nit bañ doon ay jullit xaqan mën a jariñ seen bopp jariñ seen réew kenn xamul nu mu toll waaye lim yor ci ay daara lim tabax ci ay jumaa ki jàkka lim dimbali ay néew doole kenn xamul ku mel noonu ci Serigne Cheikh muy ki nga xam ne moo fi wuutu woon Serigne Saliou ngir dama daan wax ne Serigne Cheikh de buur yàllaa ko jox sëñ bi ngir njukkal te daa jël ci moom ak Bàmba tey weer wa feq na da daa nëbbu ndax weer kat bu ab jant soo mu jóg liggéeyam gannaaw ab jant lay feeñ ci àdduna nga gis ni kon Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké tawféexe la joo xam ne Serigne Touba moo ko tawféexe la woon njukkale ko Serigne Saliou ci jëfam ju réy ji nga xam ne jëfal na ko suñu borom ndax dafa meloon ni moom aw weer rek ndax diirub sëñ
Saalix di dund sëriñ Cheikh ñu bari xamuñu ko waaye nag teewut mi nga ànd ak moom ci àndu baatin ñi xam wàllu jant nag ak weer saa su jant fenkee weer wee nga ko topp waaye da koy chargé ngir saa su jant sooxee rek weer feeñ kon day mel ne noonu la doxee woon diggante ak Serigne Saliou ba nga xam ne yan bi nga xam ne Serigne Saliou yanoon na ko muy liggéeyal lislaam muy tarbiya keroog bi nga xamante ni Serigne Saliou wàcce na liggéey day ba mu ko tawoo ñëpp xam nañu attan na ko te eggale na ko fu kawe njort ci pëstéefam ci jomam ci doxeen wi nga xamante ne day doxeenu Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Saliou ku ko mas a xam ca njëlbeenam ba ni nga ko mujj a gisee mennum Sëñ Cheikh ma nga xamoon rek ngay xam ci pëstéef ba ci jaamu yàlla ga ci bañi caaxaan ci bëgg lu baax ak soññee ci baax ak xiirtal nit ñi ci lu baax moo tax ma waxoon ca wajani jant daa fe so diggu njolloor weer we feeñ na fasa leeral fu nu dox jëm waaye badru yaddi ak a leer kay sedd ak ker lu nu dox leer ga neex lool ku ko mos xam kon ku mos Sëñ Seex xam ni Sëriñ Saalix la woon moo xam ne xarfan bi xarfin la te lislaam rek benn tànkam bi ci sharia benn tànkam bi ci xaqiiqa rek la ko tegoon mooy shariatul mutahhara xaqiiqatul munawwara kon Sëriñ Seex foofee rek la tegoon tànkam doon koo xam ne infaax fi sabilillah jëf ci yoonu yàlla dundale ci yoonu yàlla Sëriñ Seex neewaana nga gis ci moroomam ndax mbooleem lim yi sëriñ bi yoroon ci daara yor na ko ci daara di ay tuutànk yoo xamante ne kenn mënu cee liggéey waaye mu leen yor seenum kodd yor seenum dund yor seenum paj yor seeni dëkkuwaay kon loolu rek bu ca yamoon mu doy sëkk ci liggéey ci liggéeyu yàlla waaye naka noonu di yëkkati addiya di ko def ci lislaam man za lazi yuqridullaahu xardan xasanan boo ñëwee da ngay fekk ne Sëriñ Seex ñaata la jumaa la tabax ngir jëmmi suñ borom ñaata jàkka la tabax ngir suñ borom ñaata daara la defar ngir jëmmi suñ borom ñaata nit ñoo tawat mu taxawu leen ngir jëmmi suñ borom kon day mel ni Sëriñ Seex lislaam tey jii moo sëngeem ngir ki ko féete woon foo xamante ni fu am solo la kenn bu am solo tey jii moo fi dëddu tey waaye nag siggal na lislaam Sëriñ Seex siggal na lislaam Sëriñ Seex siggal na yoonu murit waaye Sëriñ Seex siggal na baayam Sëriñ Saalix Sëriñ Seex siggal na ay taalibeem wane na ni ngor ak jom rek mënees na ko fee nekke ba jóge fii ba am li nga bëgg ndax ku ko xam ci njëlbeenam ci ngor nga ko xam ci jom ci nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla soxlaalul kenn dara du état du fondation du dara lépp da koo demee boppam Sëriñ Seex daal mooy ki nga xam ne la Sëñ Bay Jaxate naan fee jant bay fenkee ak fee muy xaloo sooy tey yilif ko ak laxasu yalwaane laa yamale Sëriñ Seex noonu la dexe woon kon tàmbali ci tàmbalin bu metti di dund ay tartar ba bi nga xamante ne jekku na boppam ci àdduna tey jii lépp lu mu bëgg mënal na ko boppam xàmmeewuñ ko ak ba nga xamante ne ci ak njëlbeen la kon loolu day ki nga xam ne àdduna mënu ko soppi alal soppiwu ko mënta am àdduna mooy daal ki nga xam ne dund na ba jeex àdduna amul ci moom virgule koo koy Sëñ Seex Saalix waaw dund na ba jógee fi àdduna amul ci moom dara waaye xam le ne kat ndekete nit mën naa dund ba jógee fi réaliser ci loo xam ne monument la ci yoonu murit waaye tabaxal lislaam waaye doo jóg bukk di tàllal loxo di jëm ci kenn du état du fondation kon Sëriñ Seex daal kooku daal mooy Sëriñ Seex mu Sëriñ Saliou. incha allah jërëjëf sëriñ Mouhamadou Lamine Kane mu Sëriñ Saliou ci leeral bu am solo gi waaye itam ni ñu waxee Sëriñ Seex ci taxawaay bi
Serigne Cheikh ci nangoo joxe gi Serigne Cheikh ci daara yi waaye Serigne Cheikh ci jàkk yi ndax ki nangoo joxe mooy ki nga xam ne day yëkkati def te yàlla rek tax fi sabilillah mu am ay jumaa yoo xam ne nii fu mu ko tabax mboolem ko xam ne dem nga fa te nekk ut kër àdduna la nga fay xamee mooy ay centre commercial loo xam ne ni ay boutique ay yeneen fi mu ko am Ndakaaru fi mu ko am Mbuur fi mu ko am ci dëkk bu sell bi Touba waaye fi mu ko am la ca Mbàkke ak yeneen barab yoo xam ne nii yëpp rek da ngay xam ne kii yàlla rek moo ko ñor comme ni ko waxee léegi sëriñ Cheikh Mbacke Saliou làqu na ci suñu gët jëf ji des na fi ak njabootam ñu ngi fi taalib yi daa ko topp ñu ngi fi tey ci fàttali rek bala ñoo yëkkati jotaay bi lan nga ñu mën a waxaat ci njabootam fan la meññee ba tax mel noonu donte ju ñu ko léegi ci waajur wu tedd bi wu góor wi kan mooy waajur wu jigéen ndax ne sëriñ Touba tànn la woon sëriñ Saliou waajur wu jigéen moom itam bàyyam naka la doxoon ak moom ci côté boobu ba tax tey yéen bu mag bi mu yenu taxul mu ne on ko defu dara waaye ni nga ko waxee itam soxlaalul kenn lenn fu mu toll mu ngi jëmbat ay garab ci àll bi fexe ba meññeet yooyee doomu aadama mën di ko jëriñoo nga xam ne moom ku fi toog sax président da ngay am ak ñeewantal ci moom ndax lan doxin wi mu doxee nga xam ne am réew lii lay soxla ci nit ki sëñ Cheikh ci loolu la ne woon tey boo doon ñu fàttaliwaat ci fi mu meññee ci wàllu ndey ba tax itam mu gën a am jom ji moom ak itam bu ñu demee bay daana rek nga wàccee ci njaboot gi mu fa bàyyi ñu gën a xam ñooy ñan. waaw alhamdulilah sëñ Cheikh Salih wal baladu tayyibu yuxriju nabaatahu bi izni rabbi fondation bu dëgër boo ko amee lu tegee ci kaw rek dina dëgër ndax waajuram soxna Xadi Mbàkke daa tarbiyewu sëriñ Salih ba làkk fa ngërëmam soxna Xadi sëñ Mot Jee mi ko jur daa doon am murid saadix Mbàkke la sant waaye daa jaayoon ak aw santam lépp nga jënd ko ak taalibe kon ku sëñ Mot Jee di sa waajur wàññe ko di soxna Xadi Mbàkke di sa waajur xaw nga jàmbaare ndax ku yërëmoon dongo yi la ku daa dimbali dongo yi la waaye ku sonnal Serigne Salih Mbacke la loolu nag bokk na ci li nga xamante ni ku am waajur wu mel noonu tey boo feeñee ci jamono mel nii laa xarwa kon Serigne Cheikh dafa am fondation bu dëgër di ko xam ne waajuram mu jigéen soxna Xadi Mbacke daa jëfal Serigne Salih ba làq ngaram waajuram sëñ Mot Jee maamam sëñ Mot Jee maanaam kenn la woon ci yoonu murit kon Serigne Cheikh buñ ko dee xool ci askan rek noonu la war a mel rawatina nag Cheikh Salih Mbacke mi nga xam ne moom kenn mooy daj dëpp sëñ Salih Mbacke a Salih alladi yukammilu amal li sëñ Tuubaa yéene woon di ko ñaan yàlla ba ko yàlla di may da ko jaarale ci Serigne Salih mi nga xam ne dafa wax ne mooy mottali sama mébét egsiwaat di Serigne Touba mu sotti moo tax bu amee ab taawam xaw ku ko gis mu jéggi dayoo moom Serigne Cheikh mu Serigne Salih Mbacke moom nag saa su doxee nga xam ne lislaam a dox su waxee nga ni lislaam a wax ndax na ma ko waxee woon rek daana fekk ab pàkk lim fekk pàkk xëy def ko jàkka lim yóbbu Makka Sëñ Mbàkke Salih addiya milliard siflaaxu daqaar lii doy na ak waar Cheikh Salih Mbacke yëkkati addiya milliard di lekk laaxu daqaar kon loolu kooku wane na ni kuy jëfal yàlla suñ borom la kuy jëfal yàlla suñ borom la waaye koo xamante ni alxuraan rek lay jëfee ndax bari na pàkk yoo xamante ni tey ci onglet lay nekk yoo xam ne commerçant yi daan nañ ko xëccoo di ñëw di ci fay ay xaalis ku ñëw mën la gis naa ku la ëpp njëkk waaye da ngay jékki-jékki rek fekk mu fondaseel ko boppam waaye bu ko fondement ba noppi daal di yëkkati jumaa yëkkati ko jëbbal ko yàlla nga xool stade Mbàkke bii fi mu nekkoon sëriñ bi yëkkati ko def ko jumaa joo xam ne ju mucc ayib la waaye def ca daara nga dem Mbuur garage ba foofu ni mu jekke woon ci ay station waaye
sëriñ bi mënoon ci am ay millions waaye mun leen millions yi may am gis naa koo xam ne moo gën a woomal muy suñ borom daal koy jël jébbal ko suñ borom nga dem Touba Parcelles ba mu fam def jumaa nga dem Almadi nga xam ne kenn ku ne yaa ngi xalaat na am fa pàkk boo xamante ne ay nangami millions lay jar waaye moom lu ci ne rek bu ko jëlee da koy jébbal suñ borom te lu mu ci mën a doon bu noppee sax du ci bëgg ak feeñ ndax yàlla mi nga xamante ne mooy gis lépp rek la ci jël seede kon sëñ Cheikh dundam njàngale la demam gi ak njàngale la ci mbooleem umma islam bi waaw ci koo xam ne ba nga ganee àdduna nga nekk ci sa bopp nga nekkal yàlla di liggéey te lépp loo mës a am da nga koo delloowaat yàlla muy lu fës kii daal mooy ki nga xam ne xel ak xalaat munta wax jëfam maanaam nit munta wax jëfam xel munta xalaat yi maanaam xalaat kan mooy sëñ Cheikh Saliou Mbacké ndax daal foo xool rek mën nga caa wax boobu set waaw boo xoolee ci al infaq nga gis ne li muy dundal lim jëf ci yoonu yàlla kenn xamul nu toll nga gis ci addiya mbooleem ku fi nekkal Serigne Touba jëfal na la Serigne Saliou mii dafa laq ngërëmam am na bis moom ci bopp moo ma waxal boppam ni ma ndax dañ daan def tabaski wu jot ak korite daara ndaw yi moo leen di jëndal aw nag teg ci xarum laaw dun mu mag ñu gis ne am na at yoo xam ne nag yooyu rek lay indi waaye du indi xar yi mu ne kat li tax defatuma ko day mel ni day def saa su xëyee bis bu ne bi fi nekk bi Sëñ Saliou nekkee ñaari xarit laa dum yoo xam ne xar mu ne dana ëpp 500.000 ñaari xarit dana ko togg muy añu Sëñ Saliou bi ba def Sëñ Saliou jógee waaw kon kooku day koo xam ne ab taalibe la murid saalix dëgg mooy sëñ Cheikh Saliou waaye julli dëgg mooy sëñ Cheikh Saliou ku maandu dëgg mooy sëñ Cheikh Saliou ndax kenn mosu koo fekk ci ab tànt bu muy woote ay jàng wala cérémonie waaye foo ko mën a fekk ci la mu waxoon Abdoulaye Wade rek ba fa Abdoulaye Wade di ñëwee mu ne ko man daal lii laa am daa ànd ak moom ba ca toolee di ko lii laa am ñu lépp mu wan ko daara ji ni ko lii laa am wanaat ko jumaa ja ca Mbuur ni ko ñett yi daal man fii laay bagate diggante jumaa ja diggante daara ja di ak tool ya mun daal lii daal mooy sama liggéey loolu lii nag la sëñ Saliou waxoon rek amu ci defar amu ci yàq kon daal kooku mooy sëñ Cheikh mooy sëñ Saliou Mbacké macha allah mooy la maam ju tedd joxoon jajju ba jàkka ja jumaa ja dégg jàkka ja tool ba daara ja loolu ci la ne woon jërëjëf sëñ Cheikh bàyyi na fi ak njaboot macha allah buñ doon ñëw ci taawam bi rek muy yóbbaale ñi boot ci gannaawam lan nga ñu si wax. waaw sëriñ bi loolu ma waxoon ci sëriñ Saliou rek ndax sëriñ Cheikh tarbiya yoonu murit moo fi dàq tarbiya foo gisee kuñ la sëriñ Cheikh ko tarbiya te muy dëgg da nga gis ci moom jub da nga gis ci moom dëggu da nga gis ci moom nangoo liggéey da nga gis ci moom ñàkk caaxaan defar moom bañ na ko ba mbàkke yi nga xamante ne ñoom la bokkal Sëriñ Tuubaa kenn ku ci ne da koo xeme moon ba ku ci ëpp seeni taaw Sëriñ Seex nga ko jox mu defal ko ngir gis ne positif bu ci moom bu ne ci moom ak mën a defar goo xam ni nekk na ci moom loolee nag ci ay doom yi boppam la ko njëkkee ndax boo masaa àgg ci daaraam ay dongaam ak i doomam doo leen xàmmee doomam yi xam naa ci ñu bari ñoo xam ne bu ma saa ñëw dama gis ñuy lay kër gi maam Saliou mii ay yooni yoon njàpp ndal dama daan fekk mooy lay kër gi sëñ Abdou Khadim mii ay yooni yoon dama ko daa gis mu yanoo ay saako di teg ci baskil yi di dem ci marché yi di wuti diw di yor ay brouette di sëkk nga xam ne ñoom li ñëpp di sàggu lañ doon sàggoo nga xam ne fa muy defaree ñëpp rek la defaree ay doomam nga xam ne kenn ku ci ne fi mu ne nii maanaam fu sëñ Cheikh jaaroon mën nga faa jaar ndax sëñ Cheikh def na ko ci ñoom sëñ Xaadim moom ku ko gis rek xamal ni lépp lu newoon ci sëñ Cheikh mi ngi ci moom ca mbaax ga ca wayef ga ca wayefal boppam ba bu ngeen toogoon nii ab bant nekk ne du ne la jox ma ko da koy njëkkante ak yow jël bu koy jël kon loolu njabootam gépp noonu lañ mel soxnaam yi it noonu lañ mel kon daal wax dëgg yàlla sunu xel dal na bu baax a baax ci njaboot gi mu fi bàyyi waaye njabootu Serigne Saliou gi mu fi bàyyi itam Serigne Bassirou mi nga xam ne dañu wax ne Serigne Bassirou
ku xamoon Serigne Saliou ci njëlbeen ku ko gis xam ne benn lañ da ko nuru ci jëfin nawee ko ci melokaan ba dañoo wax ne njabootu sëñ bi sax sëñ Basiru moo ci gën a nuru sëñ Saliou kon nag moom bu fi toogee di sëñ Basiru di borom mbég mi kon dañuy jàpp ne yëf yi day gën a jëm kanam rek mbirum sëñ Tuubaa du taxaw day gën a jëm kanam rek te lu mujj a ñëw rek gën a jëm kanam kon na xel yëpp dal xam ne mbir yi kat sëriñ Tuubaa ko yoral boppam te dara du ci taxaw lépp kanam rek lay jëm waaw. macha allah lan ngay tàggatoo. waaw xanaa soññaat mbokki dongo yi tarbiya yëpp rek ñoo xam ne Serigne Saliou moom mooy Serigne Saliou te du fi jóg te liggéeyam bii kenn gënu leen ca yeey kenn ku ci ne na bàyyi xel ni donte sëñ Cheikh da daan wax ne yeewuma la damaa guddal rek seen buum kon ay soldaar lañ yoo xam ne kër sëñ Saliou ak Xelkom ñoo ko war a yor foofu waaye ne na koy xalaat xam ne bis bu sëñ bi soxla woon ne na ñëpp dellusiwaat ñu ñëpp dañu war a dellusiwaat te ndono la fi bàyyi loo xam ne du luy jeex la ma waxoon sëriñ Cheikh ca njëlbeenam mu ne ma yow de danga maa soññ defal ma dama ne ko doomi ñay la kat nangu leen jeegu ñay doom jalay xàllali bul ni kat rek waaye mbaax a jeex toolu buur yàlla bii kat du jeex yoneen yaag saaba yaa njëkk a bay wali yóg nit ku baax ku ne xëy Seexuna Jiili maa ko naw bax daa seere leen li ma way Seexuna Ahmad Góoru Faas Tiijaan ku fa dem amee xaas Maodo ak Baay Ñas sangalaay ku ci ne saw sas musu la booy Seexuna Bamba dafa xëy bayulo yaa sasawaan naa tool ba rëy Seyduna Mahmad xëy ko fal ni ko jëwriñ yaa dee di fal daf ko ni ko yaa dee di fal Moustapha taw ba njëkk a xëy faliloog Abdoulaat ku ne bay Seydina Jiili maa ko naw nit ku baax ku ko gis di ko naw déglu leen tey ma bàkk fii njaag bàyyi Cheikh Mbacke mii moo ma ñàkk bàyyi Cheikh Basiroog Jiili raw na leen faaxadal Jiili bàyyi Cheikh Mourtalaay Mbambolaan moo ma def tey ji werekaan ma ne ko woon Serigne Cheikh jiitul laggu dem ñeme lool yëkk day ñeme njam waaye loolu du jeex ku fi nekk rek nekkal fi Serigne Saliou rek Serigne Saliou mooy wàññeeku dugg ci biiram lu mu jëf Serigne Saliou ko jëfloo lu mu wax Serigne Saliou moo ko waxloo te lu mu dogu Serigne Saliou fekk ko ca kon yëf yi day gën a baax rek yëf yi day gën a jëm kanam rek kon maa ngi soññaat dongo yëpp yeesalaat seen pasteef ci Serigne Saliou te mooy njabootu Serigne Saliou gi ak liggéey bi nu fi Serigne Saliou bàyyee ñu xam ne ba ilaa yow mi nii day war a day wéy te du taxaw te du donga daay Serigne Cheikh yàlla na yàlla yokk reeram moom day wàcc na la ko def lépp la mu def lépp la ko war lépp def na ko moom ndigalul Serigne Saliou la fonkoon lépp loo ko mës a gis mu nekk ca rek xamal ne Serigne Saliou ko digal te du waa Daaru Salaam Guèye ba mu déggee ñu ne bëgg sëñ bi la ba sëñ bi jaaxlee ko fa dem dane ko bàyyi ma demal la fa ba xel koom ji ko sëñ bi bara leer bañ na ko ba fala toog ba yàlla fekk ko fa mu xam ne moom ci waar ci sahid la def dama waxoon ni nañu ñaanal sunu waayee jot ca añ ga ku sahid la yàgg naa muñ ak i jam-jam ku gis Serigne Cheikh Saliou tawat na néew na doole waaye dafa dem ca fa ko bàyyam dëxaloon ca liggéey ba nga xam ne mooy badar ci noonu muy xel koom moom fa la ko yàlla moomee kon Serigne Cheikh mën nañu wax ne ku sahid la moom waaye lama benn soxna ma sa wax ca bu yàgg nee na daa gis njabootu Sëñ Tuubaa gépp toog ñu dajale doomi Sëriñ Tuubaa yi ñu toog ñëpp toog waaye ñu jekki-jekki rek yëkkati Sëriñ Cheikh mu taaw ñu yëkkati ay loxoom lam ci teg sax du ma ko wax waaye kon nga xam ni kon kii yàgg naa am ndam waaye bu dajeeg Sëriñ Tuubaa du rus de bu dajeeg maamam bu dajeeg Rasulullaahi day danañ xam ni kii day mu jëwul ku sooba bu réer de waaw tey jii de metti na ci ñun de waaye mbégte la ci ñun ndax ku liggéey ba noppi wàcc rek ci war a tege fay ko sab liggéey waaye Serigne Cheikh day na ma ko waxee woon rek tey de jàngale na loo xamante ne tey ba ilaa yow mi nii ñun murit war nañ cee jànge ñi mu bokkal Sëñ Tuubaa war nañ cee jànge ndax état du ko yab fondation du ko yab musta soxlaal dara doomu aadama lu mu mën a doon rek da ko maanaam yàlla la ca yàlla rek la Sëñ Tuubaa waxoon daal ne in kuntu za hasanin aw kuntu za hasanin daawatu zal ayni xabla raa wa siini foofee rek la nekkoon wala storadia xayral xilmi wa diini man lu dul xam-xam ak diine ñoruma moo tax Sëñ Cheikh moo ëppoon xam-xam ci Sénégal waaye mënoo koo xam lu dul ko jaxasoog moom waaye noonu rek la ko li ko xam-xam ñore woon ni ko lislaam ñore woon kenn mës a gis ku mel noonu waaye teggin ya da kaa nëbbu
bu ko jëflewutoo teewloo moom rek doo xam sax dëgg kan mooy sëñ Cheikh ci xam-xam waaye sëñ Cheikh ci xam-xam rek ku loolu rek daa doon waxtaan sëñ Cheikh ci jikko daa doon waxtaan waaye daal yàlla na ko yàlla fay yàlla na yàlla yokk ay leeram yàlla na yàlla seral gannaawam yàlla na yàlla dëgëral njabootam ba lépp lum naaloon ñu yeggal ko ci barke Cheikhul Khadim loolu daal lañ ñëwoon nañ ko ñaane tëjee ko rek sunu waxtaan di la sant yow sëñ Ousmane yow mi nga xam ne ci soldat sëriñ bi nga ak waa Xelcom matin gépp wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ Mouhamadou Lamine Kane soldat sëriñ Saliou waaye moom itam ni mu ko waxee rek ci kilifa yu yëpp loolu rek moo ne ci moom ndax tey boo ko fekkee ci Baye Fall gi da nga jàpp ne kii Baye Fall la waaye boo ko fekkee ci kër sëriñ Saliou noonu foo ko mëntu fekk ci njabootu sëriñ Touba gi itam noonu rek lay doxee ñu ngi koy ñaanal mu gudd fan lool te ànd ak wér moom itam di ko doolee jaal bu baax a baax ndax ñun ñàkk nañ waaye moom itam xam nañ ñàkk na ndax ku yàgg jaxasoo sëriñ Cheikh Saliou la ku yàgg dox ci ay ndigalam du benn du ñaar yàgg naa ànd ak moom mu dem fa di yóbbu ab siyaare ay addiya ba ñaar fukki fan ci koor gi ñu mujj rek dem nañ jàpp dal yóbbu fa ay ndogu yu am solo te ni mu koy defee itam noonu la koy defee ci kër sëriñ Cheikh ndigal noonu la koy defee ci yeneen i jëf yoo xam ne nii jël sax di wax di guddal waaye moom yàlla rek moo tax muy def sëñ Lamine ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ko ànd wér ak mboolem ñi nga xam ne nii ñoom la àndal ci liggéey bu am solo boobu seen bokk seen xarit Seydina Ousmane moo noonu ci waxukaay gi àndoon sëñ Jibril Ndiaye ci wàllum caméra bi sëñ Cheikh dem na waaye liggéey sëñ Tuubaa du jeex sëñ Xaadim dafa bàyyi ak njabootam waaye itam bàyyi na fi ay rakam sëñ Basirul Mbàkke ak i rakam ñu ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal gudd fan ko ànd ak wér mbokk yi jotaay bi xam naa war na mën a gën a yaatu lool ndax lu bëree bëri loo xam ne nii war nañ ko mën a waxtaane ci Serigne Cheikh Mbacke Saliou waaye war nañ ko mën a waxtaane ci njabootu Serigne Saliou gi waaye war nañ ci mën a jàngetaat bu baax a baax ñu ngi leen sant di leen gërëm wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu moo tëdd moo tabe day ubbeepp buntu bu bon di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi mooy di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay Xelcom xéewal matale na